ay séeréer fi dëkkoon d'ailleurs boo xoolee sax fii ay xojj la ainsi de suite dégg séeréer xam ne ay turu garab la donc bi séeréer bi njëkk li ñëwee sëñ Tuubaa tibb suuf su bare bare jox ne ko damaa bëgg nga wër ci gox bi yëpp fu fi ay almen ne nga sotti ci boobu oto amul kooku di wër ba lu toll ci ñaari weer mu ñëw ne sëñ bi def naa ko sëñ Tuubaa ne yëg naa ko ndax bi may door a dikk jooy ñi doon mbugal moo ma tànkal ñoom laa doon ramb noonu dooru nag bi loolu noppee la jël tànkal bi rëdd armée la mi wax ne waaye sama armée li de kuñ fi xëy indi waaye yéen du ji ajana kuñ fi gont indi nga fay ne ajana kon loolu mooy historique ko armée li xam nga sëñ Tuubaa itam dafa xaw a particulier ndax dafay nommé ay responsable ku mel ni Elimaan tafsir buubu si la sëñ Tuubaa la toogal nii sëñ Tuubaa ne ko boobu mu ne ko Mbàkke mu ne damaa am ñeent fukki góor yàlla ba sax bëggal leen Elimaan moo tax léegi dañuy wax moom lañ ci njëkk a suul du dëgg sëñ Tuubaa mu ne damaa am ñeent fukki góor yàlla ba sax bëggal leen Elimaan ndax mun nga ko mu ne ko waaw sëñ Tuubaa ne ko jógal dem sa kër soo tolloo ci bunt bi ngelaw luy ëpp ak malaaka mi jël suru ñoo am yëkkati càngaay li jox maam Cerno ne ko bu wàccee nga taxaw ñu dem ba buntu kër mu wàcc sëñ bi maam Cerno taxaw ko ñëw ne sëñ bi noppi naa sëñ bi defal ma ko ca penku ba mooy élimaanu bërëb bi ñaanal bi ñu fi jox mission mooy sëñ boobu mi moom ci kanamu sëñ Tuubaa la wàcce liggéey sëñ Tuubaa moo ko sang ay yére julee ko tim ko wax ne ma baabu mii de àddina dafa baaxoo ware waaye moom mii de àddina waru ko ndax li mu am lépp man la ko jox waaye tey lay xam li ma mën sama borom ne yéenul leen ma ko ñeene ko Sëñ Tuubaa moo jiitu ne gunge leen ñu waa kër gi yëpp wax bi ñëwee ba fii moo rëdd fii ko denc ne defal leen ma ko fii bi ñu ko fi defee ba noppi mu gestu sëñ Mbàkke Juuf ne ko Mbàkke am na ma ko tuddoon parce que moom waajuram Jibril la ko tuddoon kon bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa dippee ma baabu yooyu la ko ne nu ma ko tuddoon mu ne ko ma baabu mu ne ko luy baabu mun sëñ Mbàkke ne ko mooy bunt Sëñ Tuubaa ne sama armée lii de mooy bunt bi bu ëllëgee ru wuñu fi denc moom mii laa koy laaj ñetteel bi mooy sëñ Siré Lo bu Sanusi xam nga sëñ Siré Lo moom tam moo gën a particulier ndax dañuy wax ne sëñ bi nee na bi wàccee ci gaal gi bi mu taxawee teg googu mu defoon ne da doon laaj sama boromam ne ko ëllëg fu ma jëm ndax dañoo suñu woon ca contrat ba ne sëñ Tuubaa dootul teg tànkam Tuubaa ci dundam dëgg kon moo doon laaj fu ma jëm mais sama borom ne ko demal Sanusi suufu tat bi donc ba mu jëmee Sanusi sax la mu njëkk a laaj sëñ Siré noo xamee suuf si mu ne ko coobare sama borom rek kon fa la def koor ga ak kor yi donc bi ngi ñëpp si la ànd ak sëñ Siré léegi nag bi sëñ Siré wàccee 1920 kii 19 la wàcc kooku wàcc 20 benn bés la sëñ bi julli timis nee na sujjóot bu yàgg ba bu mujj ba yàgg lool nee na bi mu sigee la wax ne xanaa li ma def jaaxal leen ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne bëgg ngeen koo xam ñu ne waaw mu ne sama borom ma xamal ci biir julli gi ne jox na ma gaal goo xam ne fu sama taalib bi faatoo ci àddina ci lañ ko yëpp andi nee na Siré toll fii ne ko Mbàkke maa ngi koy dawal ñett am na fii ku yéeme wala ñaar boog kenn ki moom xam nga dina neex jànkati xasida yëpp ma ngeen fa dem siyaare ji ko Buuna Fall la tudd ñu bare dégg nañu histoire am sax kon Buuna bi fi Sëñ Tuubaa ñu see magam moo doon jàng moo doon rajas Mahmoud Fall waaye da nga dox tuuti mu wàcc bi mu wàccee sëñ bi ne ndax bàyyi na rek ñu ne ko waaw mu ne indi leen ñu indi ko moo doon jàng damaa xam maa dafa woon tuuti nag Sëñ Tuubaa doon wax ne bu mu laa suuf dañ ko doon tuuma moom buy jàng waaw muy jàng di jàng ba mu faatu bi mu wàccee nag Sëñ Tuubaa wax maam Cerno na ko sàng ko te déglu nee nañ maam Cerno xaar boo xam ne bu doon keneen ku dul Sëñ Tuubaa mu seeti ko waaye ñu ngi teg ba mu yàgg sëñ bi ne tël yor mbàjj moo xam ne nee na foo toll gët gi di xeeñ Sëñ Tuubaa ne yéen su bee ma ko jox nee naa ko sange buun Sëñ Tuubaa ne farlu na it ba laaj naa ko ne ko ndax moom buuna rek moo yelloo lii nee na mu ne ma déedéet sa xasida yi ni nga ko doon def kenn koy def ko ne ma nii maa la warul tàngaay kon ñu delloo góorgóorlu day jàng xasida yi te yàlla tax looloo gën milliard ne nga baax ku ràññeeku la keneen ki donc ñaar kon kii dana la gis waaye amoon na kuréel sëñ Massamba ko waxoon tudd
sëñ Tuubaa ko waxoon Masamba maanaam mu tànn leen 12 lañu woon kon Ibra Fall buuba Ibra Fall buuba moo doon jëwriñ moo doon dëbbe nee nañ dëbbe na ba tey sëñ bi ne li ci néeg bi wëq li ko jox ñu wëq lépp jox loolu suñ ci wax ne maanaam xasida day yëngal aras day yëngal xolu malaaka yi ci moom la tàmbali dëgg saa wu doon jàng moom nee na am na bis boo xam ne sëñ bi dafa ne wëq daw ci daw boobu bi mu dilsee sax bi ñu bànne bi jeexul ci moom ba xamatul buntu kër gi dafa am xale yi toog ñu leen ndax xam ngeen kër sëñ bi buntu bi fan la am ko nekk ay ma yóbbul mu ne ko dee jiitul ma toog kon boobu moom mu lim sëñ Tuubaa muy def ak moom day jàng ba mu yàgg mu ne bërët gëne ab baada ne ko yent bee ci doon naan war nga léegi barke loxo kon mu ngi fi kooku itam jànkate xasida yi war nañ ko siyaare keneen ki nga xam ne maam moo fi gën a moom jàppaane moo gën a yéeme moom mooy Bassirou Cissé dëgg bàyyam jaaxal Cissé la dëkk ñoom ay Saint-Louisien lañu woon léegi xam nga 4 communes ku amoon 18 ans nga war a def armée donc bi mu amee 18 ans armée bi jëlee ko ñu ne ko mooy njaareem ñu ñëw fii wax sëñ bi ne ko Bassirou Cissé la ñu laaj sëñ bi ne mu nga ne waaw sëñ Tuubaa mos na mu jël responsabilité kenn dëgg tubaab bi ne ko dangaa war a dem armée mu ne dama dem dégg nga ñu ñëw wax ko sëñ bi ne ko nee na du dem wax naa ne moom waaye dañoo bëggoon mu dem armée waaye nee na du dem sëñ bi woo ko ne ko lu wax ak ñi mu ne dañuy wax ne damaa war a dem soldat sëñ bi ne nga tontu leen na mu ne ko du ma dem sëñ Tuubaa ne ko ndax lan mu ne ko sa liggéey bi du ma ko fi bàyyi dem fenn sëñ Tuubaa ne ko ana nooy defoon mu ne kon damay wàcc may faatu sëñ Tuubaa ne ko li ngay wax bu dee dëgg ci yow dama toog fa nga doon bée dafa dem toog rek wàcc liggéey sëñ Tuubaa ne bu ko kenn sang suyit la noonu lañ ko suule waaw kon ñooñu daal mooy ñi fi ràññeeku lool fii nag ñu fi ne moom kenn xamul lu doon ndax dëgg li sëñ Tuubaa dama am ñeent fukk góor yàlla ba sax dëgg góor yàlla nag bokkul ak wàlliyu mooy góor yàlla mooy wàlliyu woo xam ne dafa dox cursus bi ba yegg si yàlla am de bokkuñu du dëgg bari na fi lool sëñ Moussa yorwaayu ma le moom sëñ bee ko bind moom dégg ngeen baax li ma wax li tubaab bi wax GPS mais moom sëñ bee ko bind ni mu demee waa koy kon mu ci wàññi dara xam nga maa ngi dégg waa yi di ko wax léeg-léeg dañuy wàññi histoire ba wala ñoobi dañ ci yokk moom mais yokk moom wàññiwu ma kii la sëñ Tuubaa gërëm lool ne ko ma mbaa bu ndax am nga soxna soo gërëm xam nga sëñ Tuubaa dana wax ñaar da ko doon da cee farlu woon lool dana wax ne ku amee bor bu ma jox addiya xam nga li tax ñu de mu ne ku amee bor te fay ko bu ëllëgee dañ lay téye te man bëgguma ñu téye kenn ngir man du dëgg ñaare bi dana wax ne soxna si yéen a ngi may dégg baax soxna soo gërëmut bu mu tuddee doom waaw sëñ Tuubaa nee na soxna soo gërëmut bu ko tuddee doom xam nga li tax la sëñ Tuubaa bëgg a def ca doom ja maanaam jigéen bi ñu gërëmut attanul loolu doom joo xam ne ndeyam gërëmuñ ko attanul loolu dégg baax kon moo tax mu woo mu baabu ne ko ndax ak nga soo gën a mu ne ko am mu ne dama indi ma ko mu indi ko bi mu ñëwee sëñ Tuubaa moo bind ci kër jox soxna si mu ëmb xam nga ne ay doom yi noonu lañ gànnee àddina kon moo tax dana wax sëñ Fallou ak sëñ Ablaat moom ko da ko wax ne xam ngeen ma xam leen sant nañu bi tubaab ñoo bokk fañ jóg kon jigéen ñi na ngeen góorgóorlu bu baax maanaam ngërëb moom la sëñ Tuubaa sas murit bu góor ak bu jigéen waaye ci yéen la gën a garaawe moom ndax ku ko ci amul mënoo jur doom ju baax doom yu médiocre waaw kon na ngeen ci góorgóorlu waaye nag yéen ñii yéen a war a góorgóorlu ndax lu jigéen di baax soo amul ngërëm boo ko gërëmee sot am de xanaa sëñ Tuubaa wala yàlla ci ribande sukkandiku ci ngërëmal soxna sa ba du dëkk waaye mënta excellent moom waliw taxul la defaru am de waaw kay sëñ Tuubaa bi mu demee ganaar kër gam njëkk a daal maanaam dafay julli ñu laal ko der naar ba fekk laal ko der mu jég ko ba ñetti yoon mu bàyyi ba sëñ Tuubaa noppee mu ne ko wóor na ma sama bàyyi wayu la te der bi julli na fi ñaar fukki at yow ma laal la foo nga bañ sëñ Tuubaa ne ko ndemekul der bi mu dem ca ka doon sàmmal bàyyam ne ko damaa bëgg nga wax ma dëgg-dëgg ci saa yi der bi
mu ne ko wax dëgg kuy moom ba mu ganee àddina ndeyam dafa faatu xaj wi ci gétt gi moo ko nampal. Allah dégg ngeen baax na xaj bi newoon ci gétt bi moom nampal kuy woo waay jul ñaar fukki at donc bu ñu ñëwee dafa ne mbax de man sama bàyyi jul ñaar fukki Sëñ Tuubaa ne ko ñaan na yàlla bañ jégal Allahu akbar. xam ne kon kooku waaye la waaye dafa ruut dafa am juróom ñoo xam ne am sëñ bi gërëm na leen teen wi tàmbalee gud waaye comme boobu maanaam yoon yi tàmbalee gud sëñ bi mënu ko signé maanaam da ko signé ci aw turam du dëgg malgré ça kii sëñ Tuubaa dafa soxla woon téeméer wax ko sëñ Adama ak kii seen ñaari bàyyi bokk ndey ak bàyyi mu ñëw sëñ kii jox ko ñaari téeméer dégg nga baax sëñ Tuubaa gërëm ko waaye xam ngeen ne bi yoon wi tàmbalee lii amatul loolu moom waaye avant li yoon wi tàmbalee nii li sëñ bi doon def sëñ Masamba Diop Sam am na ko sëñ Ibrahima Sarr jazaaka yaa xelu mawlaaka du dëgg kon waa ma baa boobu bii la am du dëgg kon mu ngi si naan déglu baax li ma la wax allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa xaadimihi kon dèjà mi ngi wax sëñ Tuubaa ne ko man mu ngi wax sëñ ma baabu ne ko man may Xaadimu Rasuul ci la ko signé ndax boobu yoon wi tàmbalee ko du dëgg nafa'ana Allaahu bihi wa hablahu maa faaqa zannahu fiika wa fi musalsal wa habli kaatibiha wa xari'a ku koy jàng ku ne loo koy may tey si ne wa tawfiiqan wa yaqiinan wa sidqan fii shay'in maa ilaa duxuulihi jannata allati bi pare kay Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul sëñ bi si waat ko ci turu Xaadimu Rasuul am de waaw kon wax dëgg dama kii man am naa 50 ans ci kër gii ma ne mosuma ko dégg sax sama benn xaar bi mu laajee kenn ci suñu waa kër si ne ko waaw lu tax du ngeen ñu ko jox lu tax du ngeen ñu ko jox mu ne bu ngeen ko joxee dootu ngeen tane